bismillahi irrahmani irrahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. tey jii di fanweeri yoon ak juróom-ñeent ci jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñi ñëw ci tuub gi nga xam ne nii Umayr ibn Wahb dugg na ko ci lislaam. ñu fàttali nag ci xare Badar ci lañ nekk ba léegi. Umayr ibn Wahb mi moom la yéefar yi waxoon ñoom Abu Jahlin ak Utbatu ibn Rabia ne ko wëral ñu jullit ñi xoolal ñu seen lim nu mu toll. moom nag moo ñëwoon nag ne leen wër naa dem naa ba sori xool naa waaye daal seen lim paasi wut 300 day wàññeeku tuuti wala mu tegal tuuti waaye nag seeni jaasi dong lañ yore. waaye yor nañ passeport boo xam ne bala ngeen rey kenn ci ñoom nañ rey kenn ci yéen te seen lim nag bu dee ci yéen su boobaa nag dund dut neexati kon nag na ngeen xalaat. Umayr ibn Wahb mii nag moom ibnu Isxaaqa nee na jële na ci Muhammad ibnu Jaafar ibnu Zubayr mu jële ci Urwat ibnu Zubayr mu ne Umayr ibn Wahb dafa toog ak Safwaan ibnu Umayya gannaaw xew-xew Badar nga xam ne Quraysh da caa jëlee ab defet ñu toog ci kaaba gi. Umayr ibn Wahb nag maanaam bu njëkk dafa bokkoon ci saytaane Quraysh yi maanaam ku ñawoonu làmmiñ la te doyoon waar lool. te it bokkoon na ci ñi doon lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam di daj ci ñoom nag leen teg ay coono ci boobu mi ngi Makka. waaye nag doomam ji ñuy wax Wahb ibnu Umayr nga xam ne da ko tudde baayam moom dañ ko jàpp Badar. Umayr ibnu Wahb bi ñëwoon na Badar waaye doomam moom dañ ko jàpp. ibnu Hisaam nag nee na ki ko jàpp mooy Rifaata ibnu Rafi kenn ci Bani Zurayq moo ko jàpp. ibnu Isxaaq mi ngi wax ne Muhammad ibnu Jaafar jële na ci moom Muhammad ibnu Jaafar ibnu Zubayr mu jële ci Urwata ibnu Zubayr. nee na Safwaan moomu ak Umayr ibnu Wahb dañoo toog di waxtaane xew-xew Badar ak la leen ci jot. Safwaan daal ne dund gannaaw ñoom day amatul benn yiw. Umayr ne ko wax nga dëgg de man day bu fekkutoon ne bor yi ma amee nga xam ne amaguma lu ma ko fayee ak sama njaboot gi nga xam ne ni ragal naa ci ñoom ak cànkute sama gannaaw danaa war sama daaba dem ci Muhammad ray ko. te it am naa ci ñoom noo xam ne mën naa caajaar ba def ko ndax la ko waral mooy sama doom dañ koo jàpp ci ñoom ma ngi seen loxo. Safwaan nag daal di xam ne lii nag mën na cee profité wu pour fayu occasion boo xam ne mën na cee jaare ba fayu. mu daal ne Umayr ibn Wahb léegi say bor danaa la ko fayal say bor man la gàllu danaa la ko fayal sa njaboot ak sama njaboot naa leen téye comme ni ma téye sama njaboot. te it bu soobee yàlla dara du manqué ci ñoom. Safwaan ne ko nag kon léegi da ngay nëbbu sama mbir nëbbu ak sa mbir maanaam bu ko kenn yëg. mu ne ko danaa ko def. léegi nag Safwaan ki ñu wax Umayr ibn Wahb daa di jël jaaseem daa di koy posone jaasi ji daa di ñëw nag ba agsi Madina. waaye nag fekk Umar ibn Xattaab mi ngi toogoon ak ab kuréel ci jullit ñi di waxtaane xew-xew Badar ci fàttaliku la leen ci yàlla terale ak la leen yàlla rayale seeni noon. Omar nag daa di xool gis Umayr ibn Wahb muy ñëw mooy bi mu yësalee giléem gi ci buntu jàkka ji daa di ràngoo jaasi mu ne kii de mooy noonu bi yàlla bi di
Umayr ibnu Wahab aw ay dong de moo ko tax a jóg jàmm taxu koo jóg ndax mooy ki nga xam ne nii moo ji doon gëstu di xool ba xam ñaata suñu lim ñaata la te it moo ñu doon wattandikuloo nit ñi bisu Badar Omar nag daal di dugg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di ñëw ci yonent bi daal ne ko yow yonent bi yàlla bi kii de noonu bi yàlla la di Umayr ibn Wahb bi ñëw na ràngoo jaaseem yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen dugal leen ko na ñëw bi mu ñëwee nag mi ñëw nag Omar dafa daal di ñëw téye ponk jaasi ji daal di koy téye bu baax nga xam ne maanaam moom pour mu bañ a lor yonent bi sallallahu alayhi wasallam Omar loolu doyu ko mu daan ne mu wax góor ñi nga xam ne ñoom la toogaloon ci wàllan saar nga xam ñu ngi doon waxtaan mu ne dugg leen ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ngeen demee ngeen toog ci wetam te ngeen wattandi ko nag waa ji nga xam ne nii jàmm taxu koo jóg ndax kat man wóoluwuma ko Omar nag daal di koy dugal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam léegi nag bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam gisee moom Umayr ibn Wahb Omar fekk mi ngi jàpp ci ponk jaasi ji nga xam ne mi ngi maanaam fi nga xam ne moom xam nga jaasi jëm ràngoo fekk mi ngi ci jàpp téye ci doq gi ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko Omar bàyyi ko daal ne ko yow Umayr jegesil daal di jegesi léegi nag ci la Umayr ibn Wahb daan ne an'imu sabaaxan maanaam mooy ba jàmm ngeen fanaane nga xam ne loolu mooy nuyóob jamonoy cedd ga mu daa leen seen biir an'imu sabaaxan bu dee suba loolu ngay wax wala an'imu masaaxan loolu nga daan nuyoo moom li wolof di wax rek comme ba jàmm ngeen yéen wala ba jàmm ngeen fanaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko yàlla teral nañu nuyoo boo xam ne moo gën sa nuyoo bi yow Umayr ñun asalaam moom la ñu yàlla terale mooy asalaamu aleykum mooy nuyoo waa àjjana yonent kii ci la Umayr daan ne wallahi yow Muhammad lii de moom xam naa lu bees la mu ne ko yow Umayr loolu tax a jóg mu ne ko damaa ñëw ngir sama prisonnier bii daal nga xam ne mi ngi nekk seen loxo ngeen rafetal ci moom te ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko waa jaas ji nga ràngoo sa dox gi moom lan mooy mbiram mu ne ko yàlla na ko yàlla bonal ci jaas yi dañoo mënal dara jaas yi da mënul dara yi de jaas yi mënul dara léegi bi waxee loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko te nga wax dëgg rek wax ma li am rek di ko ngir loolu de di ko ngir sa prisonnier bi ñu jàpp pour nga jot ko déedéet loolu taxulaa dikk mu ne ko dikkuma lu dul ngir loolu man daal prisonnier bi laa bëgg ngeen seet lan lañ koy jote ngeen jàppale ma ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko da ngaa toog yow ak Safwaan ci wetu kaaba gi ngeen fàttaliku Badar li leen reyal nga daal di wax yow Umayr ibn Wahb ne ko bu fekkutoon ne bor yi ma amee ak njaboot gi nga xamee ni moom laa amee danaa génn ngir rey Muhammad Safwaan gàddul la bor ya gàddul la sa njaboot pour nga rey ma waaye nag yàlla moo dox sa diggante ak loolee Umayr ne ko seede naa ne yow de yonent bi yàlla nga ndax ñun day yow rasulullahi nekkoon nañ di la weddi li ngi daa andil ci xibaar yi jóge ci asamaan ak li nga xam ne moom la yàlla wàcc ci waxyu ci yow waaye mbir mi day kenn fekkiwu ko kudul man ak Safwaan kese ñoo ko fekke te waat naa ci yàlla ne xam naa ne mbir mi de yàlla rek moo la ko xibaar yàlla moo la ko xibaar waaye keneen xibaarul ko ndax ba ma waxtaan ak Safwaan ba yeggal laa daal di fay jóge daal di ñëw ci yow daan ne maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ma jubal ci lislaam moo ma gindi teg ma ci lislaam
ba màng ma ci màngaay bii ba ma dugg ci lislaam daa di seede dëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne na ngeen jàngal seen mbokk mi diine mu dégg diine te ngeen jàngal ko alquran te ngeen libéré ab prisonnier yaa def noona ñu ñëw ci dellu si gim dellu si Màkka moom Umayr ibn Wahb daa di ñibbisi Màkka Umayr ibn Wahb bi nga xamee nag dugg na ci lislaam ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne na ngeen jàngal seen mbokk mi fiq mu dégg diine te yéen ngeen jàngal ko alquran te ngeen libéré prisonnier mu daan ne yow yonent bi yàlla bi man day nekkoon naa di jihaad di sonn ci fay leerug yàlla bari lool li ma doon lor képp ko xam daa nekkoon ci diine yàlla ji yàlla màgg mi te tedd léegi damaa bëgg nga digal ma dellu Màkka ma woo leen ci lislaam woo leen ci yàlla woo leen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woo leen ci lislaam xëy na yàlla jubal leen bu dul ma lor leen ci seen diine comme na ma leen doon lore yéen sa saxaaba yi ci seen diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di koy digal daa dem Màkka fekk Safwaan ibnu Umayya moom jamono bi nga xamee ne Umayr ibnu Wahb génn da doon wax naan na ngeen bëgg benn xew-xew boo xam ne dana ñëw ci yéen léegi ci ay bis rek ay bis dong lay am mu fàtte loolu xew-xew ba xewoon ca Badar Safwaan nag da daal laaj karawaan yi yëpp nga xam ne karawaan yi nga xam ne day dugg si Màkka di leen laaj xibaar ba xam am na lu xew wala déet ba benn gawar daal di ñëw Màkka mu daal di koy xibaar nag duggug lislaam moom Umayr ibn Wahb ne ko tuub na nga xam ne Safwaan ibn Umayya benn gawar boo xam ne dafa jóge Madina moo xibaar Safwaan ne ko sa waaja waxoon ne day rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat ba mu demee ba àgg na mujj na tuub far moom dugg na ci diine ja Safwaan nag daa di mer daa di waat ne moom duutu waxateeg Umayr ibn Wahb te duutu ko jariñ ba faw ndax Umayr ibn Wahb dafa nekkoon ko ñàkk dafa jabootoon ma noppi ñàkk Safwaan mii nag moo ko yoroon moo ko daa dimbale ndax ay doomi baay lañ moo ko daa dimbale loolaa tax nag mu daa di waat ne duutu waxateeg moom ba faw te duutu ko dimbale benn njariñ duutu ko jariñ benn jariñ Ibnu Isxaaqa mi ngi nettali ne bi nga xamee ne Umayr ibn Wahb ñëw na Màkka daa di sax ca Màkka googu di woote ci lislaam di lor képp ko xam ne wuute naa ak moom lor yi métti ba nit ñu bëree bëri dugg ci lislaam ci loxoom nga xam ne Ibnu Isxaaqa mi ngi wax ne Umayr ibn Wahb mi wala Alxaaris ibn Hisaam kenn ci ñoom ñaar moo gisoon Iblis bi nga xamee ne Iblis mi ngi daw mooy bis bi malaayika yi di ñëw Badar di wàcc di ñëw Iblis bi mu leen gisee dafa daw nàmmu ay tànkam rek samp ay xelam di daw dafa am wuute nag ñii ne Alxaaris ibnu Hisaam ñii ne Umayr ibnu Wahb moo ko gis Alxaaris ibnu Hisaam nag mooy nijaay yi Sidna Omar moom Omar a ko rey moom ca Badar nga xam ne wuute am na ci ñoom ñaar ñooñu nga xam ne moom seytaane bi ñëwee dafa jël melow Suraaqa mu nga xam ne moo ko wax ne ko yow noonu bi yàlla bi fan nga jëm nga xam ne mu bi seytaane daw nga xam ne ci la yàlla wàcce wa iz zayyana lahumu seytaanu a'maalahum wa qaala laa gaaliba lakum al-yawma mina n-naasi wa inni jaarun lakum xëy day nettali foofu maanaam seytaane jay gi mu leen doon jay di leen xiirtal ci ñi xeex ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi mu jël nag melaw Suraqata ibnu Malik ibnu Juxsum nga xam ne jamono bi mu leen fàttalee li xewoon ci diggante seen ñoom ak diggante Bani Bakr ibnu Abdu Manata ibnu Kinaana ci xeex yi xewoon seen diggante leeraloon nañ ko ak noonu bi yàlla bi di Iblis xool gis gi mu gis armée bi yàlla bi malaayika yi nga xam ñoo ñëwoon di dimbale
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak way gëm ñi mooy jullit ñi ci kaw ci seen noon yi dafa daal di daw mooy nakasa ala aqibihi wa qaala inni bari'u minkum inni ara ma la tarawna waaw ndax noonu bi yàlla bi li mu wax dëgg la mooy gis na luñ gisut mooy gis na malaayika yi te yéefar yi gisuñ ko moo tax mu daane inni axaafu allah wallahu shadidul iqaab nga xam ne ñoom dañ koo gis mu nekk melaw Suraaqa nga xam duñ ko weddi ñi ñëw ci ñi nga xam ne nii ñoo doon jox yéefar yi ñuy lekk ndax junni nit lañu woon waaye nag dafa am ñoo xam ñoo volontaire di leen dundal ibnu isxaaqa mi ngi wax ne ñi bokk ci bani haasim nga xam ne am na ñu ñëwoon ci bani haasim ñu bokkoon ci armée Quraysh maanaam yéefari màkka yi ibnu isxaaqa mi ngi wax ne ñi nga xam ne ñoo doon jox lekk bokk na ci bani haasim ñi ci bokkoon mooy abbas ibnu abdul muttalib ibnu haasim moom ci ñu doon jox yéefar yi ñiy lekk ci la bokk maanaam moo leen yoroon seen dund ci la bokkoon moom bokk na ci bani abdu sams ibnu abdu manaaf kii ñu utbatu ibnu rabia ibnu abdu sams moom it ci la bokkoon bu dee ci bani nawfal moom bani nawfal ibnu abdu manaaf kii ñu alxaaris ibnu amir ibnu nawfal ak tuaymatu ibnu adi ibnu nawfal ñoom nag dañ daa weccante bu kii joxe tey bu ëllëgee kee joxe bu dee ci bani asad am na ku ñu wax bani asad ibnu abdul uzza ki ñu wax abul buxtari ibnu hisaam ibnu xaaris ibnu asad ak xakim ibnu hisaam ibnu xuwaylid ibnu asad ñoom it dañ daa weccante ñoom ñaar bu kii joxe bu ëllëgee kee joxe bu dee ci bani abdu daar ibnu qusay ki ñu wax anadr ibnu xaaris ibnu kaldata ibnu alqama ibnu abdu manaaf ibnu abdu daar bu dee ibnu hisaam nag day wax anadr ibnu xaaris ibnu alqama ibnu kaldata ibnu abdu manaaf ibnu abdu daar bu dee bani maxsuum ibnu isxaaqa mi ngi wax ne bani maxsuum ibnu yaxasa mooy aba jahlin ibnu hisaam ibnu muxiira ibnu abdullahi ibnu amr ibnu maxsuum bu dee bani jumax umayata ibnu xalaf ibnu wahb ibnu xudaqat ibnu jumax bu dee ci bani sahm ibnu amr nubayha ak manbah ak ñoom ñaar nag ñooy doomi xajaaj ibnu amir ibnu udayqa ibnu amir ibnu udayfa ibnu saad ibnu sahm ñoom dañ ko daa weccoo bu kii joxe tey ba liggéey kee joxe munabba ibnu xajaaj ibnu amir ibnu udayfa ibnu saad ibnu saab waaw ñoom ñaar dañ daa weccoo bu dee ci bani amir ibnu luay moom kii ñu wax suhayl ibnu amr ibnu abdu sams ibnu abdu wudd ibnu nasr ibnu malik ibnu xasal ibnu amir ñii nag mooy ñi nga xam ni ñoo daa dundal waa armée bi ndax ñoom ñoo ci ëppoon xaalis ñoo gënoon riis ñoo doon dundal waa Quraysh maanaam li waa Quraysh jógee Màkka ba ni xare bi jeexee ñoo leen doon dundal ñoo yoroon dundub armée bi ñu ñëw ci fas yi nga xam ne nii moom la jullit ñi waroon Ibnu Hisaam mi ngi wax ne leen ci boroom xam-xam yi jële na ci ñoom ne bisu Badar fas yi nga xam ne nii moom la jullit ñi yoroon bu dee fasu Marsad ibnu Abi Marsa al-Ghanawi moom ñu ngi ko daa wax subul bu dee maanaam fasu Miqdaad ibnu Amr al-Bahrani ñoom ñu ngi ko daa wax Bahajsata wala Sabhata bu dee fasu Zubayr ibn al-Awwam ñu ngi ko daa wax Yaxsub bu dee nag Ibnu Isaam mi ngi wax ne yéefar yi moom ñu ngi yoroon téeméeri fas ñoom téeméeri fas lañu amoon bu dee jullit ñi moom ñetti fas ñi ñëw ci ñi nga xam ne ñoo fekke Badar ci jullit ñi Ibnu Isxaaq ni nga wax ne
tudd ñi nga xam ne ñoo fekk Badar ci jullit ñi ba noppi bokkaat ci Quraysh bokk ci bani Hashim ibn Abdi Manaf ak ñi nga xam ne ñoo bokk ci bani Muttalib ibn Abdi Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murrata ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Khalid ibn Fihr ibn Malik ibn Nadr ibn Kinana ki ci jiitu mooy Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sayyidul mursalin ibn Abdullahi ibn Abdul Muttalib ibn Hashim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo jiite woon xare bi ka ca topp mooy Hamsatu ibnu Abdul Muttalib ibnu Hashim di gayndeg yàlla di gayndeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di bàyyi taxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ka ca toppaat mooy Ali ibnu Abi Talib ibnu Abdul Muttalib ibnu Hashim ki ca toppaat mooy Zayd ibnu Harisa ibnu Sarhabil ibnu Ka'b ibnu Abdul Uzza ibnu Amrul Xays al Kalbi mooy ki nga xam ne moom la yàlla xéewale ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ka ca toppaat mooy Anisa mawla rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak Abu Kabsha moom it mawla rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak Kabsha moom it mawla rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bu dee Anisa nag moom Éthiopie la jóge bu dee Abu Kabsha moom Perse la ibnu Isaaqa mi ngi waxit ba tey ki ñuy wax Abu Marsad mi ngi tudd Kanas ibnu Hisn ibnu Yarbu ibnu Amr ibnu Yarbu ibnu Qarsata ibnu Saad ibnu Tarif ibnu Jalal ibnu Ghanm ibnu Ghani ibnu Yaasar ibnu Saad ibnu Qays ibnu Aylaan nga xam ne loolu mooy aw askanam ibnu Hisaam mi ngi wax ne Kanaaz ibnu Xusayn maanaam moom noonu mooy turam ñii dañuy wax Kanaaz ibnu Xusayn ñii ne Kanaaz ibnu Hisn ak doomam ki ñuy wax Marsad ibnu Abi Marsad nga xam ne ñoom ay allié lañ ci Hamsatu ibnu Abdul Muttalib ak Ubaydata ibnu al-Xaaris ibnu Abdul Muttalib ak ñaari mbokkam ki ñuy wax Tufaylu ibnu al-Xaaris ak Xusayn ibnu al-Xaaris ak Mistax turam nag mooy Awfa ibnu Asaasa ibnu Abbad ibnu al-Muttalib fukk ak ñaar lañ fukk ak ñaar ñooy ñi nga xam ne ñoo bokk ci bani Hashim nga xam ne ñoom fekk nañ Badar fukk ak ñaar ñu da ngay gis ne bu ñuy lim giir gi nag maanaam allié yi dañ leen ciy boole ak ñi nga xam ne nii dañ leen moomoon te goreel leen bu dee ci bani Abdi Shams mi bokk na ci bani Abdi Shams ibnu Abdi Manaf mooy Ousmane ibnu Affan ibnu Abil Aas ibnu Umayyata ibnu Abdi Shams moom nag fekk na Badar donte nag moom bokkutoon ci ña teewoon waaye fekke na ko ndax dafa amoon gàllankoor mooy dafa amoon ngànt lu ko tee dem kon nag ngànt li ko tee dem mooy tax mu bokk ca ndax bu fekkoon ne amutoon benn ngànt dafa toog kon du ca bokk waaye nag ngànt li ko tee dem moo tax mu bokk ca mooy soxnaam moo tawatoon muy Ruqayya bint rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi xare bi jeexee da ko jox ca màng ma maanaam cër ba nga xam ne nii ña fekk woon xare ba cër booba la jox Ousmane bin Affan ba noppi yéen Ousmane ne ko ba tey sama bi yool ci la bokk mu ne ko waa sa bi yool ci la bokk mooy ñi demoon ca xare ba nañ amee bi yool noonu nga ko amee ka ca topp mooy Abu Xusayfa ibnu Utbata ibnu Rabia ibnu Abdi Shams ak Salim nga xam ne moom mawla Abi Xusayfa la bu dee Abi Xusayfa nag turam mooy Mihsam ibnu Hisaam nag mi ngi wax ne Salim kii ñu wax Saiba nga xam ne ki ñu wax Subaytata bint Yaar ibnu Zayd ibnu Ubayd ibnu Zayd ibnu Malik ibnu Awf ibnu Amr ibnu Awf ibnu Malik ibnu Aws maanaam ki ko moomoon moom dafa bokk ci Aws waaye nag moom kii ñu wax Abu Xusayfa da koo yoroon maanaam soxnaam la woon kooku nag moom moomoon Salim léegi nag ci la ko Abu Xusayfa daal di koy adapté maanaam def ko muy doomoo ko moo tax ki ñu wax Subaytata bint Yaar dafa nekkoon ci maanaam nekkoon soxna Abu Xusayfa ibnu Utba mu daal di goreel Salim maanaam bi mu gorele Salim nag léegi nag ñu koy wax Salim mawla Abi Xudayfa doonte dooma woon na ko waaye bi yàlla wàccee daal di dindi
ak doomoo maam koo jurut léegi nag nga xam ne léegi mooy ud'uhum li aabaa'ihim wa huwa aqsatu indallah léegi nag ñu koy wooye Salim mawla Abi Xusayfa ibnu Isxaaqa mi ngi wax ne jot na ñëkk ñu wax Sabiha nga xam ne moom mawla Abil Aas ibnu Umayya ibnu Abdi Sams moom dafa waajoon ngir génn ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di feebar yaa di koy yenu ci maanaam sëf ko ci gileemam nga xam ne ki ko sëf ci gileemam ne mooy Aba Salama ibnu Abdi Sams ibnu Hilal ibnu Abdullahi ibnu Amr ibnu Maxsum nga xam ne moom dañ koo sëf ci gileemam andi ko Badar ba noppi it feebar googa mujj na wér ba mujj gi fekke na bisab Badar ba noppi it mu daal di fekke mboolem xare bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xare ñi nga xam ne alliés yi nga xam ne ñoo bokk ci Bani Abdi Sams te teewe Badar mooy te bokkaat ci Bani Asad ibnu Xusayma mooy Abdullahi ibnu Jahs ibnu Ri'ab ibnu Yaamar ibnu Sabra ibnu Murra ibnu Kabir ibnu Gunm ibnu Dudaan ibnu Asad ak ki ñoo Okaasata ibnu Muhsin ibnu Harsaan ibnu Xays ibnu Murra ibnu Kabir ibnu Gunm ibnu Dudaan ibnu Asad ak ki ñuy wax Sujaa ibnu Wahb ibnu Rabia ibnu Asad ibnu Suayb ibnu Malik ibnu Kabir ibnu Gunm ibnu Dudaan ibnu Asad ak mbokkam bi ñuy wax Uqbata ibnu Wahb ak Yazid ibnu Raqis ibnu Riab ibnu Yaamar ibnu Sabra ibnu Murra ibnu Kabir ibnu Gunm ibnu Dudaan ibnu Asad ak keneen ko ñuy wax Sanaan Abu Sanaan ibnu Muhsin ibnu Harsaan ibnu Qays di mbokkum Okaasa ibnu Muhsin ak doomam ko ñu wax Sanaan ibnu Abi Sanaan ak Mihras ibnu Nadla ibnu Abdullahi ibnu Murra ibnu Kabir ibnu Gunm ibnu Dudaan ibnu Asad ak keneen ko ñu wax Rabia ibnu Aksam ibnu Saxbara ibnu Amr ibnu Lakis ibnu Amir ibnu Gunm ibnu Dudaan ibnu Asad ñii ñëpp fekk nañ Badar ba tey ci alliés yi nga xam ne alliés Bani Abdi Sams te bokk ci Bani Kabir mooy maam alliés yi nga xam ne ñoo bokk ci Bani Kabir ibnu Gunm ibnu Dudaan ibnu Asad mooy Saqf ibnu Amr ak ñaari mbokkam muy Malik ibnu Amr ak Mudlaj ibnu Amr ibnu Hisaam mi ngi wax ne Midlaaj ibnu Amr ibnu Isxaaqa mi ngi wax ne ñoom ñi ngi bokk ci Bani Hijr bokk ci ali maanaam Bani Salim ak ki ñuy wax Abu Maxsi bokk ci moom di seen allié nga xam ne boo leen limee fukki góor la ak juróom-benn fukki góor ak juróom-benn ibnu Isaam na mi wax ne Abu Maxsi mooy taa yi turam mooy Suwayd ibnu Maxsi nga xam ne kon allié yi bokk ci Bani Abdi Sams ak Bani Abdi Sams lim nañ leen ñu ñëw ci ibnu Isxaaqa mu wax ne bu dee Bani Nawfal ñu ci bokk Bani Nawfal ibnu Abdi Manaaf mooy ki ñu Utbata ibnu Qaswaan ibnu Jaabir ibnu Wahb ibnu Nusayb ibnu Malik ibnu Xaaris ibnu Maasin ibnu Mansuur ibnu Ikrama ibnu Xafsata ibnu Qays ibnu Aylaan ak Xabbaab mawla Utbata ibnu Qaswaan moom ñaar ñoo ci bokk ñii nag ay allié lañ ci Bani Nawfal bu dee Bani Asad ibnu Abdul Uzza ibnu Qusay mooy Az-Zubayr ibnu al-Awaam ibnu Xuwaylid ibnu Asad ak Xaatib ibnu Abi Baltaata ak Saad moom mawla Aatib la Xaatib moo ko moomoon goreel ko moom ñett ñoo fa teew ibnu Isaam mi ngi wax ne Xaatib ibnu Abi Baltaata turam mooy turu Abi Baltaata mooy Amr Saad moom mawlaa la ci Xaatib moom mi ngi bokk ci Kalbi bu dee ci Bani Abdi Daar ibnu Isxaaqa mi ngi wax ne maam ñi bokk ci Bani Abdi Daar ibnu Qusay mooy Musab ibnu Umayr ibnu Haasim ibnu Abdi Manaaf ibnu Abdi Daar ibnu Qusay ak Suwaybit ibnu Saad ibnu Xuraymala ibnu Malik ibnu Xumaylata ibnu
Sibaaq ibnu Abdiddar ibnu Qusay ñoom ñaar lañ ñoo bokk ci bani Abdiddar bu dee ñu bokk ci bani Zuhra ibnu Kilaab mooy Abdurahman ibnu Awf ibnu Abdul Xaaris ibnu Zuhra ak Saad ibnu Abi Waqaas Abu Waqaas nag mooy Malik ibnu Ahyab ibnu Abdi Manaaf ibnu Zuhra ak mbokkam yi ñuy wax Umayr ibnu Abi Qaas Umayr ibnu Abi Waqaas seen allié yi nag mooy Miqdaad ibnu Amr ibnu Sa'laba ibnu Malik ibnu Rabia ibnu Samaama ibnu Matrud ibnu Amr ibnu Saad ibnu Zuhayr ibnu Sawr ibnu Sa'laba ibnu Malik ibnu Sharid ibnu Uzal ibnu Qaais ibnu Duraym ibnu Alqayn ibnu Alwahd ibnu Bahra ibnu Amr ibnu Alhaab ibnu Qudaa waaw Miqdaad ibnu Amr mooy ki waxoon waxam ju am solo jooja ca Badar moom fekke na ko moom mi ngi bokk ci allié yi nga xam ne ñoo bokkoon ci bani Zuhra ibnu Hisaam mi ngi wax ne bu ñëwee ci ibnu Isxaaqa mu ngi limaat ba tey ci bokk ci bani Zuhra maam allié yi mooy Abdullah ibnu Mas'ud nag ibnu Alxaaris ibnu Samax ibnu Maxsuum ibnu Saa'ila ibnu Kaahil ibnu Alxaaris ibnu Tamim ibnu Saad ibnu Hudayl ak Mas'ud ibnu Rabia ibnu Amr ibnu Saad ibnu Abdul Uzza ibnu Xamaala ibnu Kaalib ibnu Maxlam ibnu Aida ibnu Sabi' ibnu Al-Awn ibnu Xusayma mi ngi bokk ci giir Xaara nga xam ne am na ko ñu wax it ibnu Isaaqa mi ngi wax ki ñuy wax Sumaylayni ibnu Abdi Amr ibnu Natlata ibnu Qabsaan ibnu Salim ibnu Milkaan ibnu Afsa ibnu Xaarisa ibnu Amr ibnu Amir mi ngi bokk ci Qusaa giir Qusaa waaye allié la ci bani Zuhra ibnu Hisaam mi ngi wax ñi ngi koy wooye Sumaylayni nga xam ne loolu lañ ko daa dàkkantele turam nag mooy Umayr ibnu Isxaaqa mi ngi wax bokk na ci Xabaab ibnu Arabta nga xam ne boo leen boolee mooy juróom-ñett lañ juróom-ñett bu dee ibnu Isaam nag day wax ne Xabaab ibnu Arabta moom mi ngi bokk ci bani Tamim am nag njaboot gi ñu ngi woon Kuufa am na ñuy wax ne Xabaab mi ngi bokk ci bani Xuzaa bu dee ci bani Tamim ñi bokk ci bani Taymu ibnu Murra mooy Abu Bakr as-Siddiq turam nag mooy Atiq ibnu Osman ibnu Amir ibnu Amr ibnu Kaab ibnu Saad ibnu Taym ibnu Hisaam nag mi ngi wax ne turu Abu Bakr mooy Abdullahi Atiq moom aw dàkkantal la ci maanaam kanamam gu rafetoon fa taar woon ibnu Isaaqa mi ngi waxe ba tey mi ngi bokk na ci bani Taym mooy Bilaal mawla Abi Bakar maanaam Abu Bakar moo ko goreel Bilaal nag moom ma nga moom ñi ko moomoon mooy bani Jumax mooy Umayta ñu Xalaf Abu Bakar ni Siddiq moo ko jënd ci Umayr ibn Xalaf daal di koy goreel moom la ñu wooye Bilal ibnu Rabah moom nag bàyyiwu fi njaboot Bilal moom bàyyiwu fi njaboot ak Amir ibnu Fuhayra ibnu Isaam mi ngi wax ne Amir ibnu Fuhayra moom mi ngi juddoo fale ca Bani Asad fa la juddoo waaye Abu Bakar ibnu Siddiq moo ko jënd ci ñoom daal di koy goreel ak ibnu Isaaqa mi ngi wax it ki ñuy wax Suhaybu ibnu Sinaan moom mi ngi bokk ci Bani Namr ibnu Qaasit nga xam ne moom Suhaybu ibnu Sinaan moom ki ñuy wax Abdullah ibnu Jadaan moo ko moomoon da ko goreel ki ñuy wax nag Suhaybu ibnu Sinaan moom nag dañuy wax ne
dafa nekkoon maam xam nga Romain yi ak Perse yi seen xeex yi dañ koo jàppoon maam Romain yi ñoo moom nag di Suhaybu nga xam dañ ko daa waaye Suhaybu ar-Rumi waaye nag dafa yaroo ci ñoom waaye bokku fa ki ñoo Abdullah ibn Jadaan moo ko moomoon Abdullah ibn Jadaan ibn Amr ibn Kaab ibn Saad ibn Taym moo ko moomoon moom nag dañuy wax ne moom mi ngi bokk ci Rome yi waaye nag dañuy wax ne maanaam ñu dafa yaroo waaye mi ngi bokk ci Bani Namr ibn Qasid maanaam dafa nekkoon prisonnier ci ñoom léegi nag Abdullahi ibn Jadaan daal di koy jënd ci ñoom waaye da ko mujj gore moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne Suhaybu saabiqu Ruum moom moo jiitu ci Rome yi bu dee Salman moo jiitu ci Perse yi Bilal moo jiitu ci Éthiopien yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jiitu ci arab yi Ibnu Isxaaqa mi ngi wax ba tey ci bokk ci Bani Taym mooy ki ñuy wax Talxatu ibnu Ubaydillah ibnu Usmaan ibnu Amr ibnu Kaab ibnu Saad ibnu Taym moom nag daa nekkoon saam waaye gannaaw bi mu dellusee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy jox ci màng ma jox ko ci wàllam mu ne ko ak sama yool mu ne ko waa ak sab yool kon ñi fa teew ci Bani Taym juróom lañ bu dee Bani Maxsum ibn Isxaaq mi ngi wax ne ñu bokk ci Bani Maxsum ibn Yaqasata ibn Murra mooy Abu Salama ibn Abdul Asad turu Abu Salama nag mooy Abdullahi ibn Abdul Asad ibn Hilal ibn Abdullahi ibn Amr ibn Maxsum ak ki ñuy wax Shamaas ibn Usmaan ibn Sharid ibn Suwayd ibn Harami ibn Amir ibn Maxsum li tax ñu tudde ko Shamaas ibn Hisaam mi ngi wax ne Shamaas turam mooy Usmaan waaye li tax ñu tudde ko Shamaas maanaam dafa taaru woon xam benn waay boo xam ne dafa taaru woon ñu ko daa wooyee Shamaas nit ñi nag yéemu lool ci taaram Utbatu ibn Rabia fekk mooy nijaayi Shamaas daane andil am Shamaas moo ko gën a rafet daal di andi doomi mbokkam maanaam doomi sëram Usmaan ibnu Usmaan daal di ko tudde Shamaas nga xam ne ki ñuy wax ibnu Shihab az-Zuhri noonu la ko nettalee ak ñeneen ñu dul moom ba tey ñi nga xam ne ñoo bokk ci Bani Maxsum ibnu Isxaaq mi ngi wax ki ñuy wax Arqam ibnu Abi Arqam ci la bokk Abi Arqam nag mooy Abdu Manaaf ibnu Asad nag daanañ ko dàkkantale aba Jandab ibnu Abdullahi ibnu Amr ibnu Maxsum ak Ammar ibnu Yaasir moom seen allié la ibnu Isaam mi ngi wax ne Ammar ibnu Yaasir moom mi ngi bokk ci Bani Ans ibnu Isxaaq mi ngi wax bokk na ci ba tey ñi nga xam ne teewale ku ñu Maatab ibnu Awf ibnu Amir ibnu Fadl ibnu Afif ibnu Kulayb ibnu Habsiya ibnu Salul ibnu Kaab ibnu Amr moom seen allié la bokk ci Bani Qusaa ñoom juróomi nit ñoo teew ci Bani Maxsum bu dee Bani Adi ak seen allié Bani Adi ñi ci teew mooy Amr ibn al-Khattab ibnu Nufayl ibnu Abdul Uzza ibnu Riyah ibnu Abdullahi ibnu Qarat ibnu Rasah ibnu Adi ak mbokkam Zayd ibn al-Khattab ak Mahja nga xam ne moom Umar ibn al-Khattab moo ko moomoon goreel ko xam mi ngi bokk ci waa Yaman nga xam ne moom mooy ki njëkk a rey ci jullit ñi ca Badar nga xam ne moom ak fett lañ ko sànni moom Mahja mu nga xam ne Sidna Umar moo ko moomoon goreel ko ibnu Hisaam mu ne Mahja mi ngi bokk ci Akka ibnu Adnaan ibnu Isxaaqa mi ngi wax ne ak Amr ibnu Suraqata ibnu Mu'tamar ibnu Anas ibnu Azata ibnu Abdullahi ibnu Qarata ibnu Riyah ibnu Razah ibnu Adi ibnu Kaab
ak mbokkam kii wax Abdullahi ibnu Suraaqa ak Waaqid ibnu Abdullahi ibnu Abdi Manaaf ibnu Harin ibnu Saalaba ibnu Yarbu ibnu Hansala ibnu Malik ibnu Zayd ibnu Manata ibnu Tamim moom seen ali la ak Xawli ibnu Abi Xawli ak Malik ibnu Abi Xawli ñoom seen ali la ñoom ñaar ñooñu. ibnu Isaam mi ngi wax ne Abu Xawli mooy mi ngi bokk ci Bani Ajl ibnu Lajim ibnu Saabu ibnu Ali ibnu Bikr ibnu Wail. ibnu Isxaaqa mi ngi wax ba tey bokk na ci Amir ibnu Rabia moom seen aliya ci fami Xataab ak moom mi ngi bokk ci Ansa ibnu Wail. ibnu Isaam mi ngi wax ne Ansa ibnu Wail ibnu Qaasit ibnu Anb ibnu Afsa ibnu Judayla ibnu Asad ibnu Rabia ibnu Nizar. ibnu Isaaq ba tey mi ngi wax ne ñi ci bokkaat mooy ñi bokk te teew ci Badar te bokk ci Bani Adi ibnu Kaab mooy Amir ibnu Bukayr ibnu Abdi Yalil ibnu Nasib ibnu Xira bokk ci Bani Saad ibnu Lays ak Aqil ibnu Bukayr ak Xaalid ibnu Bukayr ak Iyaas ibnu Bukayr ñooñu ñooy aliya Bani Adi ibnu Kaab ak Saïd ibnu Zayd ibnu Amr ibnu Nufayl ibnu Abdul Uzza ibnu Abdullahi ibnu Qurata ibnu Riyaax ibnu Raza ibnu Adi ibnu Kaab. moom nag daa jóge Saam gannaaw bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge na Badar daa di wax ak moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di koy jox ab cëram ca màng ma daa ne ko ak sama bi yool mu ne ko waa ak sa bi yool mooy ñii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ñëpp daa fekk bu fekkoon ne yonent bi fekke woon na ñoom Badar dañuy génn ànd ak yonent bi ndax ñoom daa fekk ñoom ñu génn moo tax yonent bi jox leen ca màng ma jox leen maanaam ne am ngeen yoolu Badar mu ne ko ak sama yool mu ne ko waa ak sab yool kon da ngay gis ne fukk ak ñeent ñoo teew ci Bani Adi ibnu Kaab. ñi teew ci Bani Jumax ak seen allié Bani Jumax ibnu Amr ibnu Xusays ibnu Kaab nga xam ne Osmaan ibnu Mas'ud ibnu Habib ibnu Wahb ibnu Uzaqa ibnu Jumax ak doomam Saïb ibnu Usmaan ak ñaari mbokkam Qudaama ibnu Maz'un ak Abdullahi ibnu Maz'un ak Ma'mar ibnu Xaaris ibnu Ma'mar ibnu Habib ibnu Wahb ibnu Qudaa ibnu Jumax ñoom juróom lañ. ñi bokk ci Bani Sahm ibnu Adi ñi bokk ci Bani Sahm ibnu Amr ibnu Xusays ibnu Kaab ibnu Xunays ibnu Udaqa ibnu Qays ibnu Adi ibnu Saad ibnu Sahm nga xam ne moom kenn la nga xam ne ñi bokk ci Bani Amir mooy ibnu Isaaq mi ngi wax ne ñi bokk ci Bani Amir ibnu Luay mooy te bokkaat ci Bani Malik ibnu Asla ibnu Amir mooy Abu Sabra ibnu Abi Rahm ibnu Abdul Uzza ibnu Abi Qays ibnu Abdi Wudd ibnu Nasr ibnu Malik ibnu Hasal ibnu Abdullahi ibnu Makhrama ibnu Abdul Uzza ibnu Abi Qays ibnu Abdi Wudd ibnu Nasr ibnu Malik ak Abdullahi ibnu Suhayl ibnu Amr ibnu Abdi Sams ibnu Abdi Wudd ibnu Nasr ibnu Malik ibnu Hasal moom nag dafa génn ànd ak mooy Abdullahi ibnu Suhayl ibnu Amr dafa génn ànd ak baayam waaye bi nga xamee nit ñi agsi nañ ba ci Badar moom xam nga moom bi jullit ñi gàddaay moom baayam da ko téyewoon mook rakkam Abu Jandal waaye nag bi nga xamee ne naxtaan na baayam ne ko daal damay ñëw ànd ak yéen xeexi biñ dikkee ba agsi ci Badar ca la daal di daw nag dem ca sàppe jullit ña daal di xeex contre yéefar yi moom ab jullit la woon mooy Abdullahi ibnu Suhayl ibnu Amr ma nga def ca xaret Yamaama baayam bii di Suhayl ibnu Amr moom jàppoon nañ ko Badar waxoon nañ ay mbiram doomam nag moom moo ñëw ci sàppe jullit ñi xeex contre yéefar yi nga xam ne muy bokk ci Bani Amir ibnu Luay nga xam ne moom fekk na Badar moom Abdullahi ibnu Suhayl ibnu Amr ak ki ñu wax Umayr ibnu Awf nga xam ne mawlaa la woon ci Suhayl ibnu Amr ak Saad ibnu Xawlata moom allié seen allié la kon juróom ñoo bokk ci Bani Amir ibnu Luay
ibnu Isaab na muy wax ne Saad ibnu Xawlata mi ngi bokk Yaman moom Yaman la bokk waaye Suhayl ibnu Amr moo ko moomoon daal di koy goreel. ñu bokk ci banil xaaris ñu bokk ci banil xaaris ibnu Isaaq mi ngi wax ne ñu bokk ci bani xaaris ibnu Fihr mooy Abu Ubayda ibnu Jarraax mooy moom la ñu woowee Amir ibnu Abdullahi ibnu Jarraax ibnu Hilaal ibnu Ahib ibnu Dabta ibnu Xaaris ibnu ak ñooñu ñoo kooku mooy Abu Ubayda ibnu Jarraax nga xam ne moo bokk ci bani xaaris moom fekke na Badar ak Amr ibnu Xaaris ibnu Zuhayr ibnu Abi Shaddaad ibnu Rabia ibnu Hilaal ibnu Ahib ibnu Dabta ibnu Xaaris ak Suhayl ibnu Wahb ibnu Rabia ibnu Hilaal ibnu Abi Habib ibnu Dabta ibnu Xaaris ak mbokkam Safwaan ibnu Wahb ñoom ñaar nag ñaari doomi Bayda ak Amr ibnu Abi Sarh ibnu Rabia ibnu Hilaal ibnu Ahib ibnu Dabta ibnu Xaaris juróom ñoo fekke te bokk ci bani xaaris ñoo fekke Badar. kon limab ñi nga xam ne nii ñoo fekke Badar te bokk ci muhaajirin kon mboolem ñi nga xam ne fekke nañ Badar te bokk ci muhaajirin ak ñi nga xam ne nii Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da leen a jox ca màng ma ak seen ab yool mooy juróom-ñett fukk ak ñett la. Ibnu Isaaq nag wax na ne ñu bëree bëri ci boroom xam-xam ya ku dul Ibnu Isxaaqa ñoom dañuy tudd ci muhaajirin yi ci Badar te bokk ci bani Amir ibnu Luay mooy ki ñëw Wahb ibnu Saad ibnu Abi Sarh ak Xaatib ibnu Amr bokk ci bani Xaaris ibnu Fihr ak Iyaad ibnu Zuhayr. kon ñi nga xam ne nii ñoo fekkee Badar te bokk ci almuhaajirun seen lim nun la toll. ñu ngi jéggul ñëpp. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.